قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. waxal ne yow Muhammad ndegam am ngeen kërug àllaaxira ca yàlla goo xam ne nii yéen dong yéen ko jagoo waliis nit ñi xam ne yéen yahuud yi kese yéen ko jagoo yéen ko moom waliis nit ñi lu dul nit ñi kon mébét leen de bëgg leen a dee kon ndegam li ngeen di wax dëgg la ci yéen. walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. duñu ko mébét de mukk ngir la seen loxo ya jëf ci lu bon yàlla ko xam la way tooñ ya. wala tajidannahum ahrasa nnaasi ala xayaatin wa min alladina ashrakuu yawaddu ahaduhum law yucammaru alfa sanatin wa ma huwa bimuzahzihihi min alcadaabi an yucammar wallahu basirun bima ya'malun. wóor na ne danga leen fekk ñoom yahud ya ñu nekk di ñu gën a xër di ñu gën a bëgg nit ñi ak dund. ñoom ñoo gën a xër ci bëgg a dund ak ñi bokkaale ñoo bokkaalkat yi daal ñoom ak ñi bokkaale ñoo gën a xër ci dund gi. danga ca gis ca ñoom ku ne siiw ñu guddal fanam bam am 1000 at waaye 1000 at yooyu du ko soreel mbugal ma dund gu gudd googu noonu lu tax mu sori mbugal ma yàlla ak ne jàkk ci li ñuy def. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. neel yow Muhammad ku noonu Jibril it moom képp koo xam ne ni danga noonu Jibril it moom Jibril moo wàcc alquran ci sa xol yow Muhammad ci ndigalu yàlla muy dëggal la ko jiitu mu di ak njub ak mbégte ci way gëm ñi. man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikaala fa inna allaha aduwwun lil kaafiriin. neel ba tey ku weddi yàlla ba noonu ko ak ay malaakaam ak ay yonentam ak jibril ak mikaayil yàlla it di ab noonam rekk moom ma nga xamante ne nii moom moo leen noonu yàlla moom it da koy noonu. walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinaat wa ma yakfuru biha illa alfasiqun. bir na ne leer na nañ ne wàcc nañu ci yow ay kàddu yu leer nañ yu kenn du ko weddi ku dul ab saay-saay. awa kullama ahadu ahdan nabadahu fariqun minhum
bal aktharuhum la yu'minuun moo ndax saa suñu kóllëranteeg yàlla ñoom yahud yi ab dël kuréel ci ñoom firi ko li wér mooy li ëpp ci ñoom gëmuñu walamma jaahum rasulun min indillahi musaddiqun lima maahum nabada fariqun min alladina utul kitaaba kitaaba allahi waraa zuhurihim kaannahum laa ya'lamuun ba leen ab yonent dikkalee muy Muhammad jóge ca yàlla di diggal lañu yor di dëggal lañu yor yonente bi dafa doon dëggal la yahud yi yor muy tawreet ak li nasaraan yor muy injiil biibul bi gaa yi ñu joxoon ab téere muy yahud yi ak nasaraan yi ak chrétien yi ak juif yi ñoom ak kuréel ca ñoom dañoo sànni téereb yàlla bi ca seen ginnaaw mel ni dañoo xamul te fekk ñoo gën a xam